neexul cerner mais nag un plan de riposte bien réfléchi bien huilé mënoon na nekk un début de solution loolu moom am naa ci yaakaar. li ci topp mooy alerter comme ni ñu ko waxee alerter parce que li nga xam ne mooy immigration clandestine comme ni ko Abdou May waxee ñun ñëpp ñu war a xalaat àndandoo xool nan lañu mën a trouver solution ndaxte nag suñu réew la man mii di wax ak yéen du ma tudd politique wala ma tudd leneen boole ko ci parce que lu yërëmtul la lu doy waar la donc incha allah ñëpp ñu àndandoo ci booloo xol yi booloo suñuy énergie pour yegsi ci loolu solution yi nag man en tout cas maa ngi rafetlu fi nga xam ne moom la le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko commencé mooy comme ni ma ko waxee bu njëkk une création d'espoir moom yaakaar naa ne am na parce que soo leen xoolee ay njiit yoo xam ne li fi nekkoon bu njëkk jëlee nañ ko fi li fi nekkoon lan la woon mooy nguur gu fi nekkoon dafa demoon ba abandonné complètement lépp lu nekkoon ci projet de développement commencé des luttes politiques pour xool nan lay conserver pouvoir bi nguur gu fi jógee loolu la fi nekkee woon ñun ñëpp ñu gis ko loolu nag indi un désastre dans le pays parce que loolu ça a abattu un petit peu tous les secteurs de l'économie donc finalement opportunité moom waxuñu ko espoir naka noonu ndaxte ku fi nekkoon ndaw ragal a dem kaso nga daan xalaat wala am liggéey moom bokkutoon ci sax say xalaat ñi fi nekk nag li ñu jot a gis mooy ay njiit yoo xam ne déjà doggu nañ ci dakkal lépp luy détournement de fonds surfacturation de projet en somme xaalis bi nga xam ne waa réew mi ñoo ko moom dana dem ci waa réew mi loolu yaakaar naa ne déjà c'est un espoir ak aussi njiit yoo xam ne doggu nañ ne ñoom ci seen bopp duñ fi nekk pour seen intérêt bopp mais intérêt réew mi loolu aussi man maa ngi koy rafetlu et surtout aussi gis nañ benn dynamisme bu am solo ñoo xam ne dañoo jóg taxaw nag secteur par secteur kenn nelewu ci kenn yenduwu ci loolu man maa ngi koy rafetlu aussi parce que ñun gis nañu ne réew yi développé yëpp looloo ko développé mooy une véritable culture du travail waaye njiit moom mënul nekk koo xam ne day daal di xool fa gën a nooy mu toog fa la gën a neex mu nekk ca liggéey bi tax ñu fal ko bu fàtte ko parce que diriger un pays c'est quelque chose de très sérieux diriger une direction c'est très sérieux diriger un pan de l'économie c'est très sérieux borom yi xam-xam moo ko mën ku gëm réewam bëgg ko ku jaral ko lu ne moo ko mën waaye du foo xam ne jouissance la wala puukare loolu aussi nekk na loo xam ne man jàpp naa ne bokk na ci li ñu mën a jàppe ci espoir am na nag projet yu bari yoo xam ne état bi annoncé na ko yéen ji commencé na ko tey jii maa ngi doon xool li ñuy woowee les coopératives communales par exemple plus de 200 hectares par commune 200 hectares par commune nga xam ne dina am ay coopératives individuelles comme aussi collectives 1 hectare individuel collectif mën na dem ba 5 hectares et plus loolu ku xam tuuti ci mbéy mën nga xam ne mbéy moom nekk na loo xam ne mën na doon ak njëriñ ci réew surtout ci situation yi ñu tollu nii mën nañ ci joxe benn exemple bu ndaw a ndaw fale ca Inde moom xam ngeen ne moom Chine pratiquement ñu fi am ay plus d'1 milliard d'habitants bi Indien yi jógee xam ne lii nag ñàkkum pexe am na ndool am na pauvreté am na liñ ci tegoon mooy ñu lancé li ñuy woowee la révolution verte mooy rek comme li suñu njiiti tey yi fas yéene def biñ ko lancé liñ ci seetlu mooy mën naa jële juste l'exemple de la région du Punjab. La région du Punjab c'est un peu comme la région agricole du Sine Saloum ou la région agricole du Fouta ou la région agricole de la Casamance mën naa jël ñetti régions yi nga xam ne c'est un peu similaire à la région du Punjab bi nga xam ne plus de 70% c'était ay agriculteurs la ñu woon 70%. Le revenu annuel par habitant ne woon $40 par an bi ñu lancé la révolution verte aménagée de vastes terres comme ni ñu bëgg a defee ci coopérative yi de ñu commencé aménager nag c'est très simple indi ndox indi courant clôture jàppale gars yi pour yooyu yëpp yegg si après le reste nag mooy ku ne farlu liggéeyal sa bopp
bi ñu ko defee en un temps record ils ont multiplié par 7 le revenu par habitant. région bi commencé région bi nekkoon région bu ndool commencé nekk dëkk boo xam ne dafa am ay industrie ils s'industrialisent liggéey yomb fa. ñu dem ba ñooñu nga xamoon ne ay béykat yu ndool la ñu woon commencé nekk li ñuy wooyee une bourgeoisie agricole noonu la en jógee pratiquement ci pauvreté. ñu am yaakaar nag Sénégal mën nañ ko fi am ndax ñi fi nekk ci loolu la ñu gis ne daal en tout cas tënku nañ ci. li ci topp nag mooy am réew moom li ñu mën a jàppale fi mu ne nii dama yaakaar ne nguur gi fi nekk aussi dina ci jublu bu baax mooy yu mel ni DER. man bi ñu nekkee ci opposition man personnellement bi fi Macky Sall nekkee malgré que je le combattais nekkoon ko contre idée DER dama ko daan rafet parce que DER lu am solo la ci réew. mën nañu ne DER mooy li nga xam ne moo mën a développer des micro et petites et moyennes entreprises loolu aussi nekk domaine boo xam ne borom bi dogal na ne xam naa ci tuuti parce que projet NEPAD bi tudd les 100 000 PME financé accompagné yooyu boobu noonu maa ko lancé woon fii Sénégal. loolu nag fi mu ñu mën a yóbbee mooy d'abord ñu mën a jàppale ndaw ñi pour ñoom ñi nga xam ne en tout cas bëgg nañ liggéey ñu xamal leen nan la ñuy créer entreprise nan lañ leen di accompagner et surtout ñi nga xam ne nag am nañu entreprise ba pare entreprise informelle tey mën nga fekk benn tailleur mën nga fekk benn ku yor quincaillerie mën nga fekk ku mel noonu nga appuyer ko ci la mu nekk. mën na nekk aussi comme yenn journalistes yi koo xam ne am na sa chaîne bu ndaw mais amul ay moyens nga fortifier ko pour moom mu amal boppam loolu noonu war na mën a nekk ab rôle ci DER. loolu nag du ma wax DER kese mais 3FPT ca la bokk ONFP ca la bokk mooy toutes ces organes yi nga xam ne c'est fait pour aider la jeunesse. yooyu noonu nag li ci gën a yomb mooy nga fexe pour nga créer ci espoir pour ñëpp am ci yaakaar nga fexe ba mu nekk loo xam ne ab parti politique du ko moom ab coalition du ko moom mais da di doon loo xam ne dañuy am ay jury boo xam ne da koy teg société civile nekk ca des personnes du métier nekk ca waa état nekk ca comme ça suñu indee projet yi ñu étudier ko ensemble suñu ko étudier ensemble ñëpp mën a xool saytu ki gën a xarañ la ñu jox ko ak fa mu mënti far ñu jox ko moom mu daal di dem. loolu day tax képp kuy yeewoo ci réew mi rek da ngay daal di am espoir et voilà. donc fi ma ci terminer mooy am na aussi lu réew mi jublu muy des réformes de grande ampleur des réformes structurelles de l'économie. loolu nag malheureusement maa ngi ko doon wax benn jour je pense c'était à la Sen TV. en fait il faut pas que peuple sénégalais yi ak surtout ndaw ñi ñu tombé ci manipulation yi nga xam ne certains politiciens dañ koy def ci wàllu googu. amul benn réew boo xam ne réussir na ay réformes de grande ampleur ci 3 mois wala 1 an man gis ma ko fan foo gis nañu ko woon. loolu tax soo leen xoolee tey ñun ci li ñu dëgmal en tout cas réew mi gën a méngoo ci suñu situation mu nekkoon Brésil bi Lula di door a yëgsi ci pouvoir bi Lula di door a yëgsi dañu gisoon ni dafa fekkoon réew mi mel comme ni Sénégal ñi fi nekkoon di leb xaalis suñu lebee jël benn tali surfacturé lu leen neex daal vraiment lebal kii 15 000 milliards de dette comme Sénégal ni mu ko nekkee tey lépp def lu leen neex daal vraiment loo xam ne c'était pas xam nga tabax infrastructure am na solo mais day bokk dans une cohérence globale de l'économie. voilà une cohérence globale de l'économie. par exemple sooy tabax ay infrastructures de grande ampleur yow day permettre nga injecter de l'argent dans l'économie xaalis boo xam ne dafa war a tourner entreprises yi jot ci famille yi jot ci artisans yi jot ci ouvriers yi jot ci ñëpp jot ci. ça doit être comme ça mais doo jël ay milliards injecté ko ci ay projets d'infrastructure jox ko ay entreprises yu jógee tugal wala feneen ñooñu jël quelques sénégalais xaalis bi des yëpp ñu yóbbu ndax xaalis boobu la ñu waroon jël ci réinvestir ko. donc Lula bi mu yegsee au Brésil dafa commencé fekk réew moo xam ne c'était détruit comme le Sénégal actuel. Lula def li ñuy woowee des politiques de stabilisation jéem a stabiliser réew ma des années yoo xam ne ñi àndoon ak Lula sax dañoo demoon ba former ay collectifs di ko xeex. la base politique de Lula dañoo demoon ba ci quartier yi ñu former ay base ne Lula mii nag def ñuy fontoo ndax kii bi li ñu diggoon yëpp defu ci dara. boobu yëpp Lula moom moo ngi stabiliser commencé ay réformes nag yàggul 3 ans la jël pratiquement 3 ans bi 3 ans yi motee la ñu gis ne le Brésil est devenu le grand pays émergent bi ñu am tey. loolu aussi je pense que ñun ndaw Sénégal yi il faut que ñun ñëpp ñu xamee ko noonu
moytu lépp luy manipulation ndax ñiy manipuler malheureusement ñoom seen intérêt bopp rek a tax bëgg nañ peut-être am nañ projet peut-être pour nekk député wala am nañ projet peut-être pour accéder ñëw au pouvoir yu ni mel yooyu noonu ñun waruñu ko nangu suñu bëggee réew mi dox il faut ñu tabax ko ndànk-ndànk teg ko ci ay réformes yu dëgër a dëgër